waaw daan na Isine bu Ndangal ma bi ànd ak Reug Reug. daan na Wassintor. waaw daan na dégg daaj yi Bamar. Wassintor Bada Joon la nekk dégg daaj Bada Joon la nekk. Isine bu Ndangal ma la dëkk. dëgg la waaye nag xale yu mës a bëreel bawal. mi ngi doog a laal laalaake bi. kii ndaanaan la bawal kii ya ci dàq bëre ci xale yi. muy armée bu newraan. fii la daane woon Param 2. fii la daane woon Janabi Fall. fii la daane woon Saabu Ndaw bu ñoom Diop 2. kii mbër la. dafa mën a bëre de. lu leer laa lay wax. bu ko yen bu diis du ma wut. wala mu daan ko ci bëreem. xale bi dina ko bëreloo tey. waaw. dafay def rawaan loo xam te ni dafa bokk ci rawaanu làmb kii. cey mag ngi def rawaan ak tegtal. non man làmb tegtal laa ci. waaw parce que damaa gis mu non Modou naa la wax leen de. muy lan. tey. waaw tey bii nii. waxal. bépp mbër mu tojtal ngembulu vert di nga naqaree daan tey. laay lan la ngemboo ngembulu vert yëpp dañoo daan. cey Makan Ndiaye tey àll bi ku dugg da ngay gis àll bi lépp vert. àll ba daa naat. jamono rawaan. làmb laa leen di wax. ak a yéeme. doomu Serigne Ndiaye bi boo damaa gis ci open press bi mu defoon benn tegtal mais dugg seew ko. àndaalew ko. àndaalew ko. cey Makan. làmb dañ koy topp. kookoy Makan waroon ñëw. waaw dugg si ko. mais bii mooy 6e wala 7e combat lamb ji day gaaw a jeex. day gaaw a jeex tey dañuy jeex. man li ma jaaxal bu ñu demee ba mois de août journée yi mujj. dañ leen a war a defal privilège. bàyyi combat yi di ciblé 17h. mais combat yi vraiment. doy na war maman Aïda Mbodj ci yoon bi war a ñëw. waaw Aïda Mbodj dafa war a fekkee combat mooy parrain bi. ndeysaan. Modou armée bu newraan. yan bu diis a ngi noonu. dëkkub Mor Kañ. newraan la dëkk. dëkkub jéeri ci États-Unis. mais xale bi macha allah jekk na. non jekk na. yan nag nee na ko dinaa la daan nee na ko da ko doon tooñ naa koy cag-cag man nga. ma ne ko cag-cag liggéey la. waaw liggéey la de. école de lutte Balla Gaye am nan benn ndam. ba doo ngi nii. le petit. amin mi ngi ko koy delloo. mi ngi koy delloo tojtal ba. waaw delloo na ko ko. delloo na ko tojtal ba. xale yaa ngi lamba. armée xool na ko mattu. kii bandi la. armée mbaa armée du ñëw bëree jikko. non kii dafa am lu ko dencal signature boobu ba léegi. baax na. waaw du ñëw bëree jikko parce que signature ba ñoom ñaar waxante nan. mbaa du ñëw bëree jikko da ngaa réew. gis nga coach Mbaye Fall. min naa koy bul taxaw déplacé wul. waaw te effectivement yan bu diis woo ta taxaw ci axe bi ba armée gëtën ko fekk ko fa. bu ko fa fekkee bu yeggee ci yaram bi da koy daan. su ma doon may moom bëree distance laay bëree. non combat distance la war a bëree ak moom ba pare xeex ak moom. bu bëree nag dégg daal la war a bëree ak moom. lamb nee ma ne ku la ko gën a xam ci àddina. dëgg la lamb bu dee géej. yaa nekk xeer bi digg géej bu ñuul. wallaay nga xam ne ndox mënut ci yow dara. wallaay la fils de Serigne Ndiaye da nga baax sama xam nga waay. xeer bu ne ci biirum ndox. booboy Bousra ba. vague taxut mu daw. déedéet mu géej gi def poul taxut mu daw. boo demee Mermoz xeer baa ngi ca digg géej ba. des fois day jëg saay bàgg bi dóor rek xeer bi feeñ. waaw ku ne la lamb géej la kenn xamu ko ne ko may xeer bu ñuul ba ca digg. maa nekk ca digg ba. bu géej gi amee ndox du ma feeñ. bu géej gi nàkkee ndox may réer ak a feeñ. man la. koo koy Alaaji Modou Anta sans frontière. ten Ibo cosaanu séeréer dëgg la andi njuug ba ca suuf. aywa. ana la soog Bamba. tey nag dañoo war a na wàcc. ak tos. waaw ak tos. tey dañoo war a na wàcc defar ko. ak délai. présentation. mu nga noonu. mais bul fàtte yéen bu dis patron ma nga ca kaw di ko seetaan Kandji production. Kandji production doom jàkkaarloo de Balla ko andi. waaw. mais nag sa waay dañoo war a na bàyyi ba tuus mi jeex ñu doog a siffler combat. doog a siffler mooy yoon. lan la ñuy yàkkamti. non Mama Lamine ak Ibo ndeysaan ku ci daanu dama lay yërëm. waaw te combat bi mënta niil. combat bi daa bëri yërmande. combat ndeysaan la. lii mooy septième combat lañ nekk. xam nga lamb ji jeex na. yan bu diis a ngoog. armée ngi noonu. armée bu newraan yan bu diis. ndeysaan. combat baa ngi noonu. armée ak yan bu diis. man li ma jaaxal nag école de lutte Balla Gaye aka ñoo yeb bawol yi.
seen combat yi ëpp école de lutte Balla Gaye daan Bawol ak école de lutte Balla Gaye moo xoolal li ma la wax xoolal li ma la wax Youssou Ndour ñaata yoon la dugg Bawol Youssou Ndour boo dee xool Bawol Youssou Ndour Bawol bëre na fa ak Laay Soppi bëre na fa ak Nokia bëre na fa ak Tonnerre 2 bëre na fa ak kii nu mu tuddati Mor Kankang bëre na fa ak Mbaye Diouf bëre na fa ak Bébé Julde 6 a ngi noonu te des na te ci biir 6 yi Nokia nag daan na ko reefan da koy bañ nag waaw Nokia daan na moom ak Tonnerre 2 mbiiloo mbaaloo la woon mais nag moo am ndam parce que dafa def recours mais Tonnerre daanoon nag ca lii tamit dindi lii da koy yàqal dara takkaayu weex yi du ci dara waaw mais taw mais yéen gis la moo tax à chaque fois état bi lay indi loolu jaaxal na ma bi muy bëre Wassim Tóor la ëppoon de waaw ku muy woo Fils de Balla daa am doole lay wax waaw nee na daa am doole naagu na nag la ilaha illallah waa kër Mbaye Fall la nga noonu ñoom ñaar tey mooy seen premier grand combat ba pare ñoom ñaar ñëpp a dégg waaw ñoom ñaar ñëpp a mën a fet kon su Mbaye Fall ngay am lu muy bind ndeysaan mi ngi noonu ñëwal ci combat bi ñëwal arbitre bi yéegi Mour Anta kii ndaanaan la armée ak yan bu diis combat baa ngi noonu ndeysaan combat baa ngi noonu Elmo yan daa war a xeex de série Dior bu xeexut day yan daa war a xeex mooy combat wu tey bi rek yéen day songale xam nga loolu non day songale day taf palaake waaw day kottu yéen day songale da lay xëcc ba nga ñëw mu kottu la waaye loolu si la na mu ne ko yaa yooyu mooy kii bi pied gauche pied droite waaw lang gi moom ca lang ga day génn tegtal génn na armée ak yen yéen nag jot na de Makan Ndiaye yéen borom lan la ñuy wax kol gi wala borom kol bi xaw ma borom soow mi borom kol bi wala borom joow bi rek yan ñëw na ci lang gi yéen ñëwaat na ci lang gi lan la yéen tegtal yéen daa bëgg a bëree tegtal jiital droite booy bi jiital gauche daa bëgg a bot ci bukaay bi fii armée bu newraan ak yéen bu diis armée ak yen mbaru kanji production la nag waaw mbaru établissement Touba Darou Rahman waaw ETDR nee na da ngay cag-cag borom cag-cag ba waaw ma ne ko cag-cag liggéey la mais yan bu doore bu suivre am na koy song non yan loxo droite am bi daa war a dal waaw mais Modou man pourquoi yéen moo sut la roos lu tax muy bëreeg lang ah ci digg géew bi xeex ak moom est-ce que xaarul contre kele bi lambu parce que tegtal dama xalaat ne contre kele bi wala bu ko booy bi jàppee jàpp bu ko arrangé wul mu génn dëgg la waaw yan foofu la droite bi daa war a dem waaw armée ak yan na ngeen fexe ba jël bu soow bu mu ci am déedéet signature ngeen waxante lu ne na leer naa ñi de na leer waay waxu Tapha Tine ji yëngal na réseaux sociaux yi am di xàcc mu dóor mu téye loxo ba waaw yéen na bañ loolu waaw armée daa war a téye loxo bi waaw dóor xoolal coach Mbaye Fall mi naa koy na loxo bi dal mais li bëree lang moo koy rey li mu bëree ci lang gi moo koy rey digg géew bi la war a bëre xëy na lang gi tegtal la jël na ñaari avertissement armée benn arbitre teel na nag non parce que nag yéen daa bañ dóor ñu sàcc ko day dellu si non bu dellu si moo doon armée dama koy fat waaw attaqué na ko ma ngay dóor muy dox ci ko am sóoral song bi yan waaw armée bu téye loxo bi rek dóor bi dootul am parce que main droite bi waaw mooy fooru yan bu diis dëgg la tànk ba ah armée ngi fayu de loolu baaxul yéen laay bu la doon croisé nga daanu waaw coppet tànk ba nee naa la tànk ba jël na tànk ba jël na ko armée non dama xam ne tànk ba daa jege armée lu mu bëgg def da koy laali mu danta de non armée nekkagul ci fooram de parce que yan daa plaqué na ko jeexul la ilaha yan daa gudd yan jàpp na te armée jàppul da koy songale bu yàkkamtee bëre bi mën naa surux dañ koy songale bu ma juul mu danta bu yàkkamtee bëre bi parce que yan am na ngemb yéen day songale
ah xar na ko daan ko ay waay yéen waay daan ko xar na ko daan ko cay yéen dina jeexal xale yi ana waa ATDR ñoom ñëpp jóg nañ waa ATDR ñëpp jóg nañ waa ATDR a ngi noonu Kandji ngi noonu yéen bett na ma de xar na ko géppeñ bett na ñëpp da koo xar géppeñ daan ko ndeysaan billaay Armé tey comprendre bëriwul xeexut xar géppeñ na ko daan ko ah non am na défaite Lac Rose bu Kër Massar daan na ko 2 octobre 2022 waaw Bokar Ndour c'est tet yan bu diis jëlal Armé jëlal Mama Lamine Armé daa am lu ko bett mama ngay taxaw baba mbaar waay mama mbaaru daaru ah mais boobu toccal la loolu toccal bu baax la loolu toccal la Armé xamul lu xew mais Makan lii lan la ci lamb waa bëgg a kawe si Armé jox ma Armé xamul lu xew école de lutte Balla Gaye nag ñi ngi bëgg a rey bawol xam nga lu koy wax tout à l'heure waay daa daanu kay da nga daanu la mbagi noonu dal na Balla dal na Bombardier combat bi gën a yées tey mooy lii bëriwul xeexul lu mësul am Armé xamul lu xew lamba la war tey billaay lamba ko war ay waay oh Armé ngay jàppatu ma ngay jàppatu di wax Armé nee na ndax daa daanu maa ngi jégalu bilaay daanu dal na Balla Gaye Bombardier waaw dal na Modou Lo dal na ku ne daanu ba pare naan ba xam ndax damaa daanu ba xam lambu ja daa jeex wallaay dëgg la wala nañu bëre ji ndeysaan la ñuy def stade dal na Poutine keroog mu ne maa war a bëre ma ne ko daanu nga bu yàgg mu naan ndax maa war a bëre bilaay lamba gi noonu Modou ñëwal ci géew bi mama mi diis na nag